yëkkati taalibe yëpp joxoñ leen sëñ Moustapha Tine di jëwriñam ne dañu laxasaayu ànd ak moom te wéyal liggéey boobaak léegi sëñ Moustapha it gis nañu pas-pas bu mu àndal ak taxawaay bu mu am ci su digganteem ak taalibe yi te gis nañu itam relation yu mu seq ak sëriñ bi muy sëñ xalif général sëñ Mountakha ak mbooleem njabootu sëñ Touba loolu nag nekk ab soññe ci ñun mu nekk loo xamee ni dañ ko war a bàyyee xel ci ni ci yoonu murit kër sëñ Bassirou nekkuñu ci ay yaafus te ñun foofu la ñu bokk ci yoonu sëñ Touba itam ci kër sëñ Bassirou sëñ Montine dafa nekk jawriñ boo xamee ni ràññee nañu ko lool jox ko cër kon bu mu nekkee war a wéyal yoon wi dañu war laxasaayu te gën a góorgóorlu ci fànn boobu te loolee nga xamee ne dañ ci ko liggéeyal ñu fas yéene koo yëkkati bu baax a baax ñu ngi sant nag bu baax a baax taxawaayu taalibe yëpp ndax gis nañu ni ngeen taxawoo ak laxasaayu bi ngeen laxasaayu ba lépp loo xamee ni bàyyi nañ ko fi yéen a ko téye bu baax te ku ci nekk di ci liggéey di ci bay waaram ñu fàttali ni itam du bésu ziyaar ci weeru koor rek lañu fi sëñ bi bàyyi ndax bu ñu fàttalikoo ci jamono yooyu daan nañu àndandoo dem teewru kosam barkeelu ci tool ba ci nawet maa ngi fàttaliku am na nawet boo xam ne ñoom it Abdou Diouf ñoom it Mamadou Diop dañoo futteeku dem ci tool bi bay foofu weesu barkeelu bi ñu doon def dañ fa dem ñàkk fa ci at moom kon bés boobu xëy na dooleeluñ ko bu baax waaye war nañ ko bàyyi xel ndax ci liggéey bi la bokk ndax ñetti bés lañu bàyyi mooy bés boobu ci tawru Gossas ñu war a toppatoo tool yi toppatoo tool nag dafa yaatu am na ñoo xamee ni ñu fa di bay ñooñu ñu ngi def seeni wàll am ñoo xamee ni nag xëy na seeni jot mayeewu ko waaye nag façon mbéy moom bari na mën nga yëkkati sa am yónnee ko wala nga am say jumtuwaay jox leen ko loolu yëpp bokk na ci li nga xamee ni mooy mën a dooleel fànn boobu bi ci des mooy bii nii ci weeru koor gi mu nekk ziar boo xamee ni ziar annuel la te it sëñ bi jox ko bopp lool ñu war continuer itam di ko liggéey beneen bi mooy magalu sëñ bi mooy magalu 18 safar boobu it dafa nekk loo xamee ni jaayante la laaj ñu bëgg a soññi rek taalibe yi ne lépp luñ ci mën a def ku ne sa bopp nag liggéeyal dafa mel ni compte bancaire rek boo tijji loo fa denc rek yaa ko moom keroog boo koy tijji di ko jëfandikoo ci lay gën a neex te boo koy denc kon nañu góorgóorlu ci fànn boobu te gën a laxasaayu te gën a yaatal te gën a organiser waat daayira yi gën a fonctionner ndax daayira Dakar xëy na sax dañuy waxtaan ci téléphone nii rek waaye ndaje mi moom amatul kon bu nu doon daje di def ay waxtaan suñu biir addiye yi ñu di ko joxe ci par weer xëy na bés yooyu bu ci ñëwati rek day fekk ñun ñu waajal ko ba noppi waaye buñ ko deful day nekk loo xamee ni day xaw a métti ñu bàyyee ko xel ci côté boobu daayira Kaolack itam ñu ngi leen di ziyaara bu baax ndax ñoomi Ablaye Fari ñoo féetewoo boor boobu ak daayira Touba ñoom Alaaji ñoom Fallu ñoom Modou Tine ñoom ñëpp ñooy liggéey ci daayira boobu ak itam Souleymane Ba ñu féetewoo boori Diourbel ànd ak ñoom maire Ndiaye kon ñu ngi rafetlu seeni taxawaay ci ginnaaw sëñ Moustapha di ko ñaanal yàlla yokk xam-xamam yokk ay fanam dëgëral taxawaayam ndax lii ab chance la ci ñun ñu am ab sëriñ boo xamee ni léppam ci yoonu sëñ Touba la jëm léppam ci baatin la ko yóbbu lépp luy saayir xëy na moom yoonam nekku ci kon bu mu laxasaayoo ànd ak moom gëm naa ni ci sëñ Touba rek lañ jëm
te it suñu mbir day gën a taxaw wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh